jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi jëmm ji rakki sëñ Bara Ndiaye borom def gis la gis ngeen sëñ Bara Ndiaye fu mu toog di waxtaanee xam-xam jëmm ji mooy nekk ci wetam muy sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye di kilifa. procureur Bassirou Gueye am na accusation yu Sonko tegoon ci kawam gis ngeen leeral yu am solo yi nga xamante nii tey war nañ ca dugg am na ci wax joo xamante nii faaw sëñ bi leeral ko. Cheikh Bara Ndiaye gis ngeen plainte bi nga xamante ni Adji Sarr teg na ko ci kawam moom ak groupe Walfadjri jëmm ji di rakkam tey nee na ma tey laa lay wax loo xamante ni nit xamu ko danañ ci dugg ba tey andi ci ay leeral mbokk yi kii professeur la kii mën naa ne ab bibliothèque bu toog la li ko yàlla dénk ci xam-xam kenn xamul nu mu toll rawatina xam-xamu seet nee na ma 2023 tey ma wax la loo xamante ni ku ci bëgg alal lii boo ko defee am alal boo ci bëggee mucc lii boo ko defee mucc muy jëmm joo xamante ni tey borom xam-xam yi ñoo nangu ne Serigne Modou Ndiaye dafa bëri xam-xam muy rakki Cheikh Bara Ndiaye Serigne bi dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi ñu soog a leeral lan moo tax Adji Sarr di plainte ki nga xamante ni mooy. Cheikh Bara waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. suñu dégg daaj ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. di siyaare mboolem ummatul islam bi nga xam ne. ñoo ñuy seetaan di rafetlu bu baax a baax a baax ànd bi ni ànd ak ñun ci. émission yi am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def. di wax wajaal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida di wax saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wasid baraay di ñaan saa borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy aji dimbalee ji mu dimbale ñu ba xam-xam bin fi nar a jàngale tey ñun leeru luñ xam-xam dañuy jàngale xam-xam bin fi nar a leeral tey saa borom tabaaraka wa taala defal ñu mu dugg ci xol yi ak xel yi insha allahu taala ba ñëpp man ko jariñoo insha allahu taala. Serigne Modou Ndiaye ñu gis ne sëñ Bara Ndiaye am na benn vidéo buy circulé mu teg la ci wetam teg xaatim teg tableau bi di rëdd ngay toj di toj ba keroog bëri na ay ponkal yoo xamante ni ay boroomi xam-xam lañ nee nañ ma pourquoi nga dégg ki micro mu leeral askan wi parce que toujours dañuy dégg ñu naan njare wàq yi tey sa maam sëñ Daaru Assane Ndiaye lu ne def na ko ci xam-xam mais tey boo ñëwee ku mel ne sëñ Bara Ndiaye presque faj mi la gën a concentré wu ci li ci ëpp mais tey wàllum xam-xam mi ñu ngi la ciy bàkk. surtout li nga xamante ni mooy wàllum seet des fois ma toog sax ak sëriñ gis mu teg sa audio boo xamante ni yow yaa cay seet te pourtant audio boobu lay jël di ca sukkandiku di ko jox client kon toujours day mandargaal ne professeur gi ñu lay jiiñ mi ngi ci yow sëñ bi dégg naa ko maîtriser li nga xamante ni mooy wàllum seet ak wàllum tableau. waaw kay suñ dégg danga maa laaj question bu am solo boo xam ne. bari na sax ay nit yoo xam ne dañ may woo di ma ko laaj. muy lu jëm ci xam-xamu xawaatim. moom nga tuddee léegi xam-xamu tableau. ak xam-xamu seet. sëñ Bara nag di koo xam ne ku ñàkk ki ñaan la di sama mag di sama lépp. mu doon koo xam ne ak ñàkk ki ñaanam weesuwul. ñu defandoo man ak moom ay émission yu bari. loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm waaye jëmmi xam-xamu xawaatim. li tax mu fonk ma ci lool. dañoo teel a mokkal alxuraan. teel a bind kaamil. te waa njara ku leen xam-xam ne. lépp lu ñuy wax ci xam-xam ci lañ koy teg rawatina ilmul xawaatim. dañ koo jàng li commencé ci musallasul xasaali. ba ci ashruna alfu buyut. lenn lu ci nekk mën naa ko bind fi ma toog te duma ko xool. waaw kon loolu nag tawfeex la joo xam ne itam saa borom moo ñu ko defal. te xam-xamu xawaatim moom dafa doon xam-xam boo xam ne xam-xam bu ama am solo la boo xam ne. mag ñi daanal wax ne ku ko maîtriser dëgg mat naa moytu. waaw ndax am na ci kilifa gu mag gu tedd koo xam ne mas naa wax ne xawaatim bu damm rek. maa ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala bu ma ci kenn dugal rawatina xawaatim boo xam ne dafa jaar yoon. ilmul xawaatim ne ki ko maîtriser. dëgg bu ragalul yàlla rek mën nay bàkkoo yu bari ndax dafa doon xam-xam boo xam ne boo ko xasee peeg. téeméer nit yu ñëw ci yow 99% yëpp dañuy gis résultat te lépp ci xam-xam. lay tegu moo tax loolu ñu bokk ci suñuy domaine nag nga xam ne ñun dañ cee spécialisé wu li ñuy wax taxassus ci arab nga xam ne ñun xawaatim rek waaw mbooleem xeetu xawaatim boo xam ne nit bëgg na koo xam bu ñëwee ci ñun ñu kii ko ñu xamal ko te bari na itam ñu ngi ciy jëflanteel ñu bari te xawaatim dafa doon lu gaaw boo ko maîtriser waaw dafa doon lu gaaw a mais tey wàllum seet ban seet moo gën a gaaw ci génne li nga xamante ni mooy saraxu nit ki parce que seetal nit ki te gisoo saraxam tamit amul sens nit bu demee hôpital ñu bindal ko ordonnance te du ko jënd tamit ordonnance ba amul ko njariñ ban seet moo gën a gaaw ci génne li nga xamante ni moom mooy sarax. waa xam nga seet moom dafa doon loo xam ne.
nit ñi dañ koy wax. rawatina sëriñ si. kenn ko ne di wax xeetu seet yi nga xam ne moom nga man waaye xilmu nujum. dañuy wax xam-xamu biddiw. xam-xamu biddiw nag dafa am ñaari xeeti xam-xamu biddiw waxuma xam-xamu biddiw bi nga xam ne da lay génneel ay tabian ak biddiw. ak naan la sa rawxaan lii la dafa am lu ñuy wax nujumu sayaara. ko ko maîtriser jour bi doomu aadama bi faatu sax mën nga koo xam te lépp ci xam-xam la. du baatintu dara xam-xam képp la. te mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne mag ña daanoon ko jëfandikoo di ci gis résultat. lu ci bëree bëri ci xilmu nujum la jógee ba ci añ mo ramlu bi mooy tomb yooyu nga dégg. nit ñi di ko wax di wax naan Seydina Idris ci moom la jógee. moom ci xilmu nujum ci la ball ko xilmu nujum boo ko xamee lu nekk mën nga ko wax nit. waaw lu nekk mën nga ko wax doomu aadama bi mu doon xam-xam boo xam ne itam gis naa ne man. bi may gëstu gis naa lu tumurankere ci jamono maanaam ñi ko maîtriser bariwul. waaw ñun nag jàng nañ ko. ba léegi nii may wax ak yow sax. ndax moom xam-xam boo xam ne dafa yaatu. mën nga koo jàng ay ati te doo ko jeexal. ndax wàllum médecine sax. da ngay dem ba xam ko ci. ba ci doomu aadama bi ñëw ci yow bu feebaree. nga daal di xool boo xoolee biddiwam. da ngay xool li ñuy wax munaasaba yi maanaam garab yi nga xam ne moom la dëppool moo koy faj directement. moo xam feebar bu mën di doon. moo xam feebaru saaxir la moo xam feebaru baatin la. loolu xilmu nujum da koy jàngalaale. ba ci xam-xamu médecine. da koy jàngalaale kon xilmu nujum yëmul sax ci seet kase. waaye dafa jàll lonkaale lu baree. moo tax itam maa ngi soññaat sama mbokk yi nga xam ne dañuy woote woone ay sëriñ lan nañ ko gën a dem. gëstu ji ko te bu kenn am rëyu gis ku la gën a am xam-xam ci benn domaine nga dem sàkk ko ci moom. waaw incha allah seet daal mi ngi noonu ndax nit ñi ni ñu wuutee. noonu la seeni biddiw wuutee. noonu la seeni tabixa wuutee noonu la seeni sarax wuutee. nit ku ne da ngaa am bis boo xam ne ci la say sens di ubbeeku. ci la lépp la lijjanti di yomb. te loolu ci xam-xam képp ci nga ko mën a xamee. am na ci nit yoo xam ne. waruñoo reddi. am na ci nit ñoo xam ne sarax képp mooy faj seen aajo. am na ci nit ñoo xam ne sangu mooy faj seen aajo am na ci ñoo xam ne xalwatu mooy faj seen aajo. am na ci ñoo xam ne yeneen yoon nga leen di jaarale. ngir seen aajo mën a faju loolu nag boo maîtriser wul seet dëgg mënoo koo xam. waaw kon moo tax seet moom xilmu nujum moom mooy xam-xam ba ci gën a kawe. waaw ak listixaar tamit am na. waaw listixaar yu wér am na yoo xam ne boo ko defee nit ki mboolem mbiram yëpp suñ borom tabaaraka wa taala dala koy leeralal ci gént. waaw waaye listixaar moom day tënk. waaye seet day détaillé. day wax lu yaatoo. waaye ñaar yëpp baax waaye kenn ku ca nekk rek la ci am solo mooy nga fexe caa am lu wér rek loo xam ne koo ci jëflanteel boo waxee nit ki dina xam ne kii lii mu wax xam-xam la. loolu rek moo ci am solo. Serigne Modou Ndiaye xam-xamu nopp nekk xam-xam boo xamante ni mag ña daanañu wax naan nopp bi gën a wér mooy nopp nit ki ci wàllum xaatim des fois nga dem ci àll bi nit takkal la tey mu jàpp suba mu toj. des fois nit jël xàncu ngi gis wala xàncu ngeer wala li nga xamante ni sax mooy caxat nopp ci nga dem 1 mois nopp ga toj ñu dégg borom xam-xam yi naan li nga xamante ni mooy xaatim ku ko maîtriser bu la ci liggéeyalee nopp kamu la noobal moo xam patron booy liggéeyal wala sa jëkkër wala sax sa jabar kooku ba àddunay tukki yow lay jox bopp yow lay bëgg ñu dégg ne da nga maîtriser xaatim ñu dégg ne mosoo damu xaatim ñu dégg ne xaatim xam nga fa ñu koy dugalee ak fa ñu koy génnee tey nga ne ma dinaa la leeral ci tableau bi lan mooy dëgg-dëgg noob ak nit ki bu bëggee noob jëkkëram wala jabaram wala sax noob aw askan mbokk yi am na sax ñu naan Sonko est-ce que noobul Sénégalais yi loolu tamit dinaa la ko laaj fan lay jaar ba noob googu daal di jàpp sëñ bi dañuy jug dem ca tableau ba leeral li nga xamante ni moom mooy xam-xamu noob. lii tey bëgg naa nga leeral askan wi lan mooy noob. waaw noob moom dafa doon loo xam ne mel na ne mbirum ñaan moom lañ ci gën a yombal te moo ci gën a jafe. ndax li tax ma wax loolu mooy dafa am ay façon noob yu bëree yu am. ak kenn ku ne xam-xam ba ngay noobee waaye suñ dégg man maa la wax tey ne la. xam-xamu xawaatim ku ko maîtriser wul dëgg. noob gu jàpp daf lay jafe. ndax daf cee am mën naa ci tudd benn boo xam ne kuy borom xam-xam tey diglu da nga xam ne loolu du yëfi caaxaan. te itam mbir mu nëbb la ci wàllu noob. am na genn noob gu ñuy wax kar dafar. waaw ab xawaatim la dañ koy liggéey xawaatim la boo xam ne miftaax ba ak mixlaax ba dafa am kasar am lépp. loolu képp koo gis ñu ne la noob googu xam na ko xamal ne kii mën naa noob xaatim boobu. am na noob benn musalas bu ñuy wax musallasu daxmuus. loolu tamit képp koo dégg ñu ne la xam na ko. ab sëriñ ak foo ko mën déggee ñu ne la mën naa noob demal nga wëri ko.
am na noob gu ñuy wax musallasu munaimu jamilu asimu musallas yi dañoo bari am na noob gu ñuy wax musallasu laskandari yu yooyu yëpp ay xeeti noob la yoo xamante ne ni képp ku ko xam ku mata moytu la ci wàllu noob am na nag ay noob yu gaaw a gaaw ndax noob dafa bëri ay façon am nañu nit yoo xam ne dañ lay woo automatiquement ne la dama xuloog sama soxna mi ngi waaj a génn nii ñooñu noob ak alluwe xànjar ji moo ci gaaw da ngay dagg xawaatim bi nga calcul taalib ak matlub boole kook aaye yaa ngi koy aaye jël ko dëxuñ ko ci biir alluwe xànjar ji teg ko ci taal tool si kar ko waaw buy xëy suba di la woone la soxna si ñëwaat na bu fekkee jigéen moo ko def góor tamit noonu am na ci noob yoo xam ne dafay diire mën naa def ay 3 jours 4 jours 5 jours yooyu itam yu ni sikkar la ci wàllu xawaatim kon xawaatim daal képp koo xam ne si ne nii maîtriser woo ko nga dem jàng ko waaye noob daal mi ngi noonu tey nag dañ ciy indi dara loo xam ne si ne nii jàngaluma ko téléspectateurs yi may seetaan waaye sëriñ si laa koy jàngal muy noob gi sëriñ si nga koy jàngal sëriñ si laa koy jàngal noob gi sëriñ si laa koy jàngal insha allahu taala képp koo xam ne dangaa amati jafe-jafe noob bu la neexee boo seetaanee sama vidéo bi man ngaa waat ci yàlla ne képp koo noobalati dina gis résultat waaw kon ñu dem xawaatim bi man maa ko may sëriñ si insha allahu taala muy xawaatim boo xam ne musallasu kunti yu xiyaas lañ koy tuddee nga xam ne dañ koy liggéey ci rawxaan maanaam ab rawxaan ngay tëgg ci diggante turu taalib ak matlu mooy ñaari ñi nga bëgg a boole tëgg ko ci rawxaan yi yabar rawxaan bi ci boppam mu dem lijjanti aaju jooju kon ci loolu lañ koy kii kon dañuy jàng tey xam-xam fekk waaw kon tey dañuy jàng la xawaatim xam nga li ngay wax ni lii jotoon na sëriñ si daal di organiser wu def li nga xamante ne moom mooy spectacle ca Grand Théâtre wala feneen di jàngale lu mel nii mbokk yi jëmm ji professeur la ci xam-xam tey kii boo ñëwee njare damay wax naan dañ koy bàkkoo mbokk yi njare dañ koy sagoo jëmm la joo xamante ni ñi ko mag ci askanu njaay bëri na mais xam-xam bi ko yàlla dénk lii wa tax saa su nekk Cheikh Bara bu génnee di ko teg ci wetam surtout buy waxtaan ci wàllum xam-xam sëñ bi ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy xaatim bi. léegi dañuy dugg ci xawaatim bi directement. insha allah taala jàngale ko. képp koo xam ne da nga bëgg a nopp nit. ba loo bëgg mu def ko. nga xam ne daf lay topp. nangul la sa digganteeg moom neex ba mel na lem. xawaatim bii laa ciy jàngale ñëpp nañ ko jëlandoo maasee doo ko def ndax damaa bëgg jafe-jafe nopp jeex ci réew mi. waaw ndax ñi may woo di ma wax naan dem nañ ay bërëb sàngam te man tamit ñi may woo ci wàllu noob gi xaw naa bari moo tax waaye dama koy mayaale. sëriñ si ngir ñoom saa borom dimbali leen ban am tawféex ci wàllu nopp. kon dañuy njëkk ñëw ci nopp gi boo koy liggéeyee naka nga koy liggéeyee. dafa am lu ñuy wax taalib. maanaam ki nga xam ne mooy sàkku. ak ki mi sàkku ci moom. taalib mooy kiy sàkku matlub mooy ki mi sàkku ci moom. bu ñu jëlee taalib exemple ñu def taalib. taalib mooy Modou Ndiaye naa jël turu Modou Ndiaye. matlub. exemple matlub ma jël ko. def ko matlub naa ko jël ma def ko Fatou Seck. léegi da ngay diglu bu baax a baax ma leeral la naka lañ koy liggéeyee da ngay jël taalib nga calcul ko. boo ko calculé mu jox la Modou Ndiaye boo ko calculé mu jox la 64. nga jël matlub mooy Fatou Seck. Modou Ndiaye mooy bëgg Fatou Seck. nga calcule Fatou Seck mu jox la 410. xam-xam feeñ na. léegi boo noppee am na benn aaya bu ñuy wax wala xadd hëmmat bihi wa hëmma biha. boo calculé jëmmi aaya boobu daf lay jox 651. aaya boobu boo calculé daf lay jox 651. kon lii lépp ngay jël nga pilis ko da ngay jël 64. nga pilis ci 410 boo paree nga pilis ci 651. boo boolee loolu lépp daf lay jox 1073. 1073. léegi boo amee 1073 nii nga encadré ko ndax moom nga soxla. boo ko encadré nii 1073 gii ngay daggal ab rawxaan naka lañ koy daggalee ab rawxaan. exemple boo jëlee 1073 moo nekk nii. dang ci moye nabun. naa ko def nii moyen nabun boo ko calculé nun 50 la ba 2 la. nga boole ko muy 52 kon 52 nga ciy moyen. 52 boo ci moyen 52. mu jox la lan boo ci moyen 52 daf lay jox
1067. déedéet boo ci moyen 52 daf lay jox lu gën a moyen loolu 1073 moyen 52 moyen 52 daf lay jox 1121. 1121 moom la lay jox. 1021 bokk. égal 1021. léegi 1021 gii. ngay jël nag nga daggal ko rawxaan. naka nga koy daggalee rawxaan mooy da ngay jël 1 bi. muy alif. nga jël 21 ngay wax kon 20 ngay jël muy kaaf muy 20 bi. nga jël ko def ko kaaf. nga jël 1 bi di taxawaayu 1000 ndax 1000 nga wax. 1021 nga def ko Chine. boo noppee nga yokk ci lan boo noppee nga yokk ci yaa ilu. muy lan aksha yaa ilu. aksha yaa ilu kon lii mooy rawxaan bi nga xam ne da nga koo tëgg ci turu Modou Ndiaye ak turu Fatou Seck. ak wala xadd xamat bi wa xamat bi yaa. léegi boo noppee nag lii nag da nga koy jël nga daal di koy daggal ab xawaatim boo paree da ngay jël 1021. 1021 moyen 6. boo ko moyen 6 daf lay jox 1015. 1015 gii ngay jël nga daggal ko ab xawaatim naka nga koy daggalee xawaatim. xawaatim musallasu kuntu xiyaas la ndax musallas yi dañoo bari lool. léegi musallas bi dafa am cosaan lu ñuy wax aslu. mooy loo xam ne maanaam da koy judduwaale. mooy nit ki nga xam ne dafa mel ni dafa judd rek indaale ay lëgët ak xeetu mel noonu. musallas bi nii la judduwaalee boo ñëwee fii ngay njëkk a dugal chiffre 1. boo noppee nga teg fii chiffre 2. boo paree nga teg fii chiffre 3. boo paree nga teg fii chiffre 4. boo paree nga teg fii chiffre 5. léegi jëloon nga 1021 nga xam ne moo jàpp ak sa yaa iidu. nga mooyee ci ñaata 6 mu jox la 1015. nga mooy ci 6 mu jox la 1015 léegi 1015 ngay dugal fii da ngay njëkk dugal 5. dugal 1 dugal 0 dugal 1. boo paree da nga koy yokkaat 1 rek dox muy 1016. nga def 6 def 1 def 0 def 1. boo noppee nga doxaat 1007. nga def 0 nga def 7. waaw def 1 def 0 def 1. léegi lii mooy xawaatim bi kon fii ngay dugal aajo ji aajo ji bu la neexee loo ciy dugal bu la neexee. waaw bi nga jëlee Modou Ndiaye. nga calcule ko mu jox la 64. Fatou Seck nga calcule ko mu jox la 410. nga prise lépp mu jox la 1073 1073 ngay jël nga dugal ko fii. 1073 bu la neexee nga dugal ko fii bu la neexee itam nga bu la neexee bu fekkee lii day jafe ceew nga bind Modou Ndiaye ak Fatou Seck képp boo noppee tur rawxaan bii ngay wërale fii da nga koy bindaat fii bind ko fii bind ko fii bind ko fii naka la ñuy jëfandikoo xawaatim bi xawaatim bi naka lañ koy jëfandikoo boo ko bindee nii ba noppi xawaatim bii képp nga ci soxla xawaatim bi ngay jël nga lem fooyu ba mu sew nga wut doomu gura bu mag nga daal di koy xar dugal ko ci boo ko ci dugalee nga suul ko fuy tooy boo ñëwee boo ko suulee ba pare nga jël rawxaan bii nga yokk ci yaa muy yaa ak sa yaa iilu nga sikkar ko 100 fois fii kulli jihatin da nga koy sikkar penku sikkar ko sowu sikkar ko ndeyjoor sikkar ko càmmoñ ñetti fan nga am résultat kon loolu mooy xawaatim tey bi ñu doon jàngale ci wàllu ndox jombul dinañ ñëwaat jàngalaat leen yeneen xawaatim yoo xam ne dañoo gaaw ci bayra wala wërsëg wala kaay yi nga xam ne dafay urgent comme nit koo xam ne dañ ko war a tëj kaso léegi nga daggal ko xawaatim léegi si karal ko léegi gaa yi bàyyi ko nit koo xam ne dangaa am coow lu mag a mag loo xam ne ci ne jàpp nga ne yow moom bala ngaa tëdd moom ñu jël si la ñu daggal nga jox ñu sa tur ak sa turu yaay ñu daggal la xawaatim dugal ci mbir mi nit koo xam ne dangaa am jafe-jafe ak sa soxna li ma ciy liggéey dëgg sax man wàllu nopp ñeme ma ko wax ci tere barki Sëñ Tuubaa ñeme ma ko wax ci tere li ma ciy liggéey dëgg ci xawaatim laa koy liggéey te ci gaas laa koy teg te moo ko secret ba pare yaa may wool sa bopp ay këyit lu ci gën a gaaw bu dee wàllum këyit papier waaw loo ci bëgg da nga bëgg ma fay ju secret wala
déet bu ci may secret parce que xam la moo tax am na ñoo xamante ni ñi ngi taxaw di jël secret yi te seenu njàng taxu koo demee noonu lii ku ko bëgg na woote liggéeylu ko parce que sëñ bi tamit da nga baax da nga yéwén ci xam-xam trop. lii moom borom xam-xam yi laa ko may. waaw borom xam-xam yi nga xam ne dañu noobal nit ñi te duñ gis résultat. nañ jéem a jàng xawaatim bi ba man ko. daal di koy def seen cëslaay. di ci liggéey loolu moom may naa leen ko. waaw waaye ki nga xam dafa bëgg ay kayit. ay kayit moom képp ku ko bëgg am na tur yàlla bu ñuy wax kayfa sa jamakun mu ànd ak doomi kas la woon yaax la sun fanxakala mun chikaalun jamaxu makk lu noonu kalaw bu ma ko boobu ndax kayfa sa jamakun moo nekk nii kayfa sa jamakun tur la boo xam ne mi ngi génnee ci barxut ak di tur bu yéeme gis nga kayfa sa jamakun gi boo ko juutalee daf lay jox kam jasa fiika waaw kam jasa fiika kam jasa fiiga gi bu ñu xamee sa tur ak sa turu yaay am na nuñ ko ciy liggéey ba daggal ko xawaatim buñ ko liggéey boo demee maanaam boo ñaanee dan lay may waaw kam jasa fiiga gi am na nuñ koy liggéeyee waaye adduna lépp ay code la lépp ay secret la nan dem jàngee xam-xam rek buñ jàngee xam-xam rek lépp dina baax insha allahu taala waaw wërsëg mag ña lañ naan wax naan des koy ñoddi sànq wax nga lu am solo nee nga am na ñoo xamante nii dañoo war a saraxe ci sarax boobu sax laay sukkandikoo di la laaj at mi ni mu démarré 2023 at mi tàng na de. waaw xam nga dinaa maye benn sarax itam ci at mi ni mu commencé ci 2023 bi dafa duggee bisub dimanche. te itam boo xoolee ci wàllum xilmu nujum. loolu wax dëgg fa yàlla ay safaan rawatina ay kilifa yoo xam ne ay kilifa yu ngóor lan ak ñoo xam dañuy liggéey ci état. loolu mboolem borom xam li may wax nag xam-xam la nag xam-xamu biddiw laay wax man ci xam-xam laa ko teg ay kilifa yu bare yoo xamante ni ba ci ab président sax bootul mën naa wàcc moo xam ci Afrique moo xam ci Europe moo xam fu ne waaye loolu moom ndax at mi moo tàng waaye képp koo xamante ni ndax li daje tamit am na tamit loo xam ne sax fan yi sax maa ngi ci doon waxtaan ak ay nit ngir di ci waaja defub audio ngir tasaare ko nga xam ne tey jii boo xoolee tey la 25 le 27 bii di ñëw janvier ci janvier bi damaa xam ban bis lay tombeel bis boobu noonu li ci làmboo ci ay ngëneel ak ay xéewal bala moo ñëwaat faw adduna bi dina daw téeméeri at ak fukki at ak ñett bis boobu di soog a ñëwaat kon dinaa ci maye benn sarax boo xam ne ku ko ci def suñ borom dina la musal dina la mosal te itam di nga am tawfiq ak yow ak sa njaboot yëpp bis boobu noonu le 27 janvier le 27 ku ci mën a saraxe loo xam ne ab xaalis la moo xam xaalisu këyit la wala sondeel wala këriñ sarax boobu noonu bala moo ñëwaat ci xilmu nujum noonu ma ko waxee dina am ay ati at muy soog a ñëw kon képp ko mën na nga ko saraxe nga génnee ko bu fekkee borom kër la na ko génne mu yéene waale ko njabootam bu fekkee koo xam ne itam maanaam comme kër gi famille bi yaatuwul na ko génnee mu yéene waale ci ay soxnaam ak yooyu waaye sarax boobu ku ko man xaalisu këyit ci bis boobu mooy le 27 bi xaalisu këyit baax na wala sondeel wala këriñ gi nag boo ko dee sarax bu ko def ci mbuus gu ñuul def ko ci mbuus gu bula wala gu xonq wala gu weex baax na kon loolu itam na ko ñëpp bàyyi xel ndax ñun ci xam-xam rek la ñuy yëngu waaw ci xam-xam rek la ñuy yëngu turu yàlla itam xam naa dinañ ci ñëw dinañ ci waxtaan ndax turu yàlla dafa doy waar dafa kiimaane ni mu amee ay njariñ noonu la amee ay danger lool ba àgg ci lool waaye dinañ ñëw leeral leen turu yàlla yu baree bari seeni njariñ ak naka lañ koy jëfandikoo insha allahu taala ndax turu yàlla dafa am lu ñuy wax ismullahi ansam mooy tur yoo xamante si ne da nga koy dóor léegi mu dal léegi am tur yoo xam ne moom la ñuy wax asmaullahi alxusna mooy allahu ba sabur am tur yoo xam ne moom la ñuy wax asmaul talasim nga xam ne exemple boo jëloon allah boo ko calculé 66 la 66 nga daal di koy jël daa koy dar bu ci 236 di kun fa yakun nga tëgg ko ab talsam nga xam ne maanaam da nga am aaju bu mag pour war a dóor loolu fi mu nii tur yàlla ni ngeen gisee maanaam talsam yooyu yu ci bëree bëri dafa am lu ñuy wax nuzul dafa am talsam yoo xam ne nit moo jaamu suñ borom tabaaraka wa taala ba suñ borom tabaaraka wa taala jox ko am ci talsam yoo xam nit moo koy tëgg day jàng xam-xam bi ba am ko waaw te loolu sax ñi yaakaar naa sax bu fekkee sax maanaam am na ci ñoo xam ne sax nañ ma xam ci loolu yenn saa yi am nit ñoo xam ne dañuy war a duglu xalwa wala dara jox ma turu nit ki ak turu yaayam ak turu yàlla wi nga xam ne moo dëpp ak biddéewam ak tabixam ma tëggal leen ko talsam jox leen ko ñu sikar ko aaju ji day faju
ndax tur yàlla dafa am rawxaaniyaat te dafa am doole waaye daal mi ngi noonu insha allahu taala yàlla nañ suñu borom tabaaraka wa taala dimbali may ñu ak dégg ak topp te bu moom daal mi ngi noonu xam-xam la boo xam ne xam-xam waaye faa nga leeral tamit ci Cheikh Bara Ndiaye parce que gis nañ Adji Sarr def plainte benn groupe de presse waaye plainte waale nga xamante ni sa mag la muy Cheikh Bara Ndiaye tey bi ngeen yëgee loolu tamit en tant que deret lan nga yëg. waaw si sëñ Bara moom Adji Sarr moom xam naa daa xaw a xorom daa xamut sëñ bi waaye daal sëñ Bara daal ñu ngi koy ñaanal ak gudd fan ak yokk ci zahir ak baatin waaye dafa doon nit koo xam ne man mënumaa wax ci moom ndax koo bokkal daanaka doo wax ci moom waaye nit ku mën a dimbalee la waaw barki Sëñ Tuubaa nit ku mën a dimbalee la nit ku baax la fi ne nii ni mu dimbalee nit ñi ci xam-xam noonu lay dimbalee nit ñi ci alal waaw moom ak socialam foo ko natt rek weesu na ko kon daal ñi ngi ñaan suñu borom muccal ko ci zahir muccal ko ci baatin waaw loolu daal la ñuy wax ndax sama mag la te bëgguma yaatal ci moom lu bari waaye daal gëm nañ ne moom dina am tawfeex ndax nit la koo xam ne barki Cheikh Ahmadul Xadim dañuy waxtaan di waxtaan ba 3 heures du matin mu fatu barki Serigne Touba bu fatoo ci kurus gi lay nekk ba 8 heures mu tëdd wallaay naa sim kon kooku kuy liggéey turu yàlla maanaam turu yàlla da koo taal turu yàlla nag lu mu taal la den mënutu koo fay ndax allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuuri ka mishwaatin fii misbaahin misbaah kon daal loolu rek la ñuy wax ci moom man mënumaa wax ci moom lu yaatu waaye maa ngi koy sant moom itam di ko gërëm bu baax a baax waaye daal nañ gën a gëstuwaat xam-xam gën a fonkaat xam-xam ñun sëriñ ci insha allah loolu rek moo ci am solo ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax a baax insha allahu taala jërëjëf ay ca mbokk yi dégg ngeen waxtaan am solo wi ñu doon séq ak Serigne Modou Ndiaye di njare mbokk yi jëmu ji sëtub Sëñ Daaru Assane Ndiaye la lu waaye gàtt xam-xam xam ngeen ne njare daa fees jël ak baatin njare yàlla dafa def li nga xamante ni moom mooy barke jëmm ji nag di borom xam-xam waaye jëmm ji di kilifa jëmm ji di ku yàlla may ci wàllum ñaan yàlla wàllum lasaraar kii li mu ci maîtriser mbokk yi jàpp leen ne ab livre wala bibliothèque bu taxaw moo taxaw nii doon waxtaan ak yéen tey as lëf rek la cof jox leen ko ngir ngeen jariñu ci waaye tey mënoon na toog fii di ñu leeral lii mooy nangam lii mooy sax. loolu sax dinaa ci ñëw boor yi ñu ngi ci lan ñu ngi ci 2022 wala 2023 2022 bee jàll commencé woon naa di bindi benn livre boo xam ne ci xam-xamu xawaatim ci musallasul xasaali commencé ci musallasul xasaali at tabi'a yi ba ci naka lañ ci daggee rawxaan ba ci naka lañ ciy noobee ba ci naka lañ ci maanaam fajee aajo bëggoon naa ciy bind ndax borom xam-xam yu bari dañ naan juróom-ñeenti munt la am te ëpp na loolu naroon naa ci bind ab téere bi sax ba léegi sax maa ngi ci xam-xam moom boo ko dee génnee da ngay def par nànk-nànk waaye insha allah taala bu génnee dinañ ko yaatal ci mboolem borom xam-xam yëpp rek ñu kii ci maanaam ñu jariñ ci ndax xam-xam moom boo ko joxoon nit ñi itam suuf rek moom nga koy jox moo tax insha allah taala ay ci mbokk yi numéro téléphone Serigne Modou Ndiaye borom def gis mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jaay Muhammad Rasulullah